Qaaruun borom alal la ju bari yoroon ay magasin yu bari magasin yi caabi yi koy tëjji bari na bari waay boo xam ne borom kàttan ni buñ ko bëggoon a yëkkati duñ ko àttan ndax magasin yu bari inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa lan la ko waa këram ya wax id qaala lahu qawmuhu laa tafrax gis nga ko wala tafraxu inna allaha la yuhibbu alfarixin ñu koy waar di ko waar naan ko wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tabgi alfasada fi al ard inna allaha la yuhibbu almufsidin ñu ne ko Qaaruun ay wa bul ndamu yàlla bëggul damu li la yàlla wërsëgal sàkku ci ngërëmal yàlla sàkku ci am alaxira ju rafet ju baax waaye nag bul fàtte sa cër mën ngaa lekk mën ngaa naan mën ngaa noos waaye bul fàtte yàlla dimbalal nit ñi liggéeyal alaxira liggéeyal àjjana waaye nag bul yàq ndax yàlla bëggul yàq lan la leen Qaaruun a wax daf ne leen faale wu ma leen alal ji yàlla mayu ma ko maa ko may sama bopp daf ne leen qaala innama utiituhu ala ilmin indi maa ko liggéey sama xam-xama bari ma liggéey ko am ko du yàlla de yàlla nag daal di tontu ni ko awalam ya'lam anna allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'an wa la yus'alu an dunubihim almujrimun nee na xanaa Qaaruuna mi xamul ne yàlla alag nañu ko gënoon a bari le te ëppoon ko kàttan ëppoon ko mbooloo ah waaye nan la mujjee suñ borom fa xasafna wala topp ci bu ko defee nag fa xaraja ala qawmihi fi zinati day génn nag di nganda ngandaloo solu yëri yu ngand ya dàll yu kawe ya gaañu topp ko dar ko fa xaraja ala qawmihi fi zinati su ko defee nag ñu bëgg àdduna naan ay waay li Qaaruuna am ay waay su ma ko amoon xool président bu génnee oto yi dar ko motaar yi ñu bëgg àdduna dañ naan ay waay si lii de su ma ko amoon su ko defee nag qaala alladina yuriduna alxayata addunya yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun innahu la du xadin adim ñu bëgg àdduna naan ay waay yàlla boo ñu mayoon li nga may Qaaruun ndax Qaaruuna mi kat borom cër la day ñëpp respecté nañ ko waaye nag borom xam-xam ya lan lañ ca teg wa qaala alladina utul ilma waylakum thawabullah waylakum thawabullahi xayrun liman amana wa amila salihan wala yulaqaaha illa as-sabirun borom xam-xam ya xam naan leen waaye yéen a torox yéen a toskare payug yàlla moo jara ñaan moo jara mébét payug yàlla moo gën ci ki gëm yàlla gëm yawmul qiyaam waaye nag muñ kat rek a koy am muñ leen te góorgóorlu da ngeen am lim am lan la ci sama borom teg fa xasaf naa ñëw fa xasaf naa bihi wa bi daarihi al ard ñu daal di koy mabax mabbu magasin ya mabbu kër ya jaay oto ya jaay téere ya jaay lépp fama kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin amatul kenn ku koy dimbale kenn àndatul ak moom kenn dërëtu ko ay waay sëñ bi ñaata njiiti réew ñoo nekkoon fii buñ daan génn ñaata oto fanweeri oto ñaar fukki oto topp leen ministre yi ay oto topp leen tali bi ñëpp wàcc sama masque ñëppay wàcc borom moto yi wàcc borom oto ñànkar yi wàcc borom sareet yi wàcc mu dawal oto yi topp ko waaye tey jii am na ci ñoo xam ne suñ jaaroon fii doo leen sax xàmmee fama kaana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin su ko defee nag nga gis ña daan wax naan ay waay su ma amoon lii wa asbaha alladina tamannaw makanahu bil ams
yaquluuna wayka anna allaha yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir ñi nga xam ne ñoo doon ñaan naan ay waay sama amoon lii ñu naan ay waay jile ay yàlla ne ko yàlla daal mooy jox ku ko neex te mooy xañ ku ko neex lawla an manna allahu alayna wala déet la xasafa bina way ka annahu la yuflixu alkaafiruun mu ne ay suñu yàlla joxoon lim jox Qaaruuna kon day nii la ñu yàlla di def tey lu ci topp wala jeex na ma ngoog tilka daaru alaxira najcaluha lilladina la yuriduna uluwan fi l ard wala fasadan wal aaqibatu lilmuttaqin yàlla nañ ci yàlla boole kon sëñ bi lu waay mën a am ci àdduna ak nu mën a tolloo ñaanal ko yàlla lewal ko barkeel ko tam yokk waaye nag bul ñee sax dëgganul xam nga lu jara ñeetaate ñu ne la sow de bis bu jot dana jàng fukki isibi alquran ak juróom ey waaye nga ñee ko loolu de jar naa ñee sow de guddi gi dama koy dégg muy xiyaam rek loolu de jar naa ñee yooyu jar naa ñee waaye alal ji jërte ñee yàlla ko jox ko neex xañ ko ku ko neex góorgóorlu rek te liggéey li nga war a am danga ko am li nga war a jot danga ko jot insha allahu taala yàlla nañu yàlla yombalal